mais Mambay Niang jarul ngay demander rapport parce que yow yaa ne rapport am na ginnaaw ba rapport am na nag jarul nga la demander rapport ndax sàcc bu dul rëcc jarutoo yàqi nelaw aussi bal fàttee porte plainte ki nga xamante ne moo la Birahim Seck mais bind si yow ab livre xam naa Sonko dañ la épinglé mais kii ab livre la bind bal ko fàttee porte plainte dégg nga waaw kay te li ma gën a métti si mbir mi le 16 bi passé ngeen bëggoon a pëtëmee affaire yi àtte si 15 minutes vous foutez des gens yow dossier ba sérieux nii neen kaa àtte si 15 minutes wallahi les avocats de Sonko ak ñi nga xamante ne dañoo rallier te kenn fayu leen oh billaay d'ici le 16 yow Mame Mbaye Niang dinaa xam ne lépp dëgg la lii mën a génn si ay preuve si Prodac bi du jeex du xaaj ma la wax nga naan Sonko andiwul rapport quel manque de intelligence xaw ma noppi sax man